sëriñ bi ñaanam waru tayam rek ci jàmmu Sénégal moo tax it nee nañ ko na nga ñaanal Afrique dooree ko ci Afrique de l'Ouest ndax li xew Mali askan jóg mer ci ni ñuy doxalee réew mi loolu mën na xew feneen tubaab di ko tuddee mal gouvernance te wax na ko itam Mamadou Lamine Diallo am na ñuy tiit li mën a xew wala ni nar a xew Côte d'Ivoire am na ñu tiit li mën a xew ba nar a xew Guinée am na sax yeneen dëkk yoo xam ne duñ leen tudd waaye lii ma yem rek ci li nga xam ne lii jur na tiitaande kon ñaanu Serigne Mountakha itam war na ëmb loolu yépp ba jàmm am ci Sénégal waaye am itam ci Afrique de l'Ouest